massaw doom nar yeb surtout nak baraya parce que je ne musumako attaquer baraya lu bax la wax ci mom ndax lu bax la ko xamal sama mbok la bokku suñu gendar bokku ay mam waye musuma def luma naqadi mala mako man mi ñakul xeyna ma sax def lu ko na mais man mom meun na wat ni musuma def luma naqadi jam rek lañu sekk lima wax ci terang dama ni baraye moy leader bi ben leader bu nek ndar bu ñew fekk ci ma fama nek bama nek ci ay xaxat ma ngui remercier diko ku gëram waye nak ci kaw lolu wax nañ ni man dama ko wax lo xamni naka sudul nonu te man ken gënuma xam baraye xamna ni amna maîtrise en économie duma wax lolu lolu dafa epic derrière baye dafa mo tax makoy ngañ sax man musuma def lolu waye mang koy djeglu nak parce que liñ wax ñiko wax mang leen may nak fi ba talata talata bu fekkene defuñu demanti bi wax nak ñom téléphone du djeglu nañu werna waye man bala muy leer moy ñu bind ko yone wat ko fiñ ko genné won ba Saint Louisien yépp xamni man attaquer uma baraya waxuma ko dara lima wax nak bu fekkene mo leen naxati moy djubo nak amza soura defuma len luddul and ak ki nga xamni mom la bëgg mu nek maire de Saint-Louis ndax patas ak pomiter patas mo gënal pomiter nak waxuma xulo at xadna ci wala len xadna ci ça ne d'enlève en rien de waxna fi sax ci telanga ni bu fekke ni 6 personnes ñoo waron nek maire ñom ñep kon ma jël len parce que ñom ñep ku ñu bëgg nar lañ waye ci biir amna kenn ko xamni mom la ci gëna xam ci lu muy liggéey ci programmam muy Mansour Faye loolu motax ma wax loolu bu fekke nak loolu motax ñuy wax di ma sosal lo xamni waxumako ah à ce moment là ma ngi jéglu dar yépp ci loolu waye nak musuma ko wax fu doyen Franky Ba man di jaf naani mak amna fenn fo xamni ba fu tollé war nga mën xalaat leneen lu dakk santé ak ay xalé yu ndaw ndax Franky man jiwu mako loolu dana am problème am ñew ba ci man ma réglel ko amul ben problème bu mo Franky meussal posé te réglé wu ko ma ngi yoré lettre bi mu bëggé tay ma genn ko lettre bi nga xamni mom bind nako Abdoulaye Wade bima amé problème ak mom di wax lu baax li ma def fi ci ndar di jox ay emploi ay jeune xawma len mom indi na ma lu bari ñi ay mbokam nañ ay cousinam nañ bu ma nekké ministère de la santé batay ma di len duggal taw ni nak am problème taw mako musul am kon du ñew fi tay defumako waxumako di wax lo xamni naka sulu nonu vraiment luma naqdi la ci tumu juk ci mak mak nak lumu am moko may bopom ay sene Saint-Louisien comme sénégalais d'une façon globale xamuñu ko togn ki fay luñ xam limu wax dara andul ak deug dara andul ak deug mang koy may momit fukki fan yo xamni parce que j'ai 6 mois pour ça loolu loi maye fukki fan bu fekkee ni indiwul benn preuve xawma kuy fëgg la xawma fëgg de xawma mu tudd lu ko tuddee ni ma doon employé moi suis ingénieur de télécom j'étais à la Mauritanie en tant que directeur de télécom de la SNIM foofu la nekkoon am naa nag bi may liggéey SNIM am xaalis bu bari am naa sañ-sañu def jën ci la loué fii ci Gendar ak maire les femmes de Gendar l'association des femmes de Gendar boobu sa maire Thiané moo leen doon diriger ma loué ko ak Mahmoud Salé mii tey boobu sa Maguette Gueye bi nekk ak Fat Gueye Kayré Maguette Gueye mën na ko témoigner man maa loué woon maag Mahmoud Salé foofu ci usine bi dafa def des panneries di jaay sama camion sax mi ngi fii ba tey kon man liggéeyuluma kenn maa doon liggéeyal sama bopp waaye Sénégal nag du noo añaan bëgguñu man am la fa ma xaalis ba am foofu laa ko jëkk amee kon Franky Ba li mu wax amul xawma kuy fëgg la musuma liggéey fëgg la maa doon liggéeyal sama bopp nekk en même temps directeur des télécom de la SNIM la may wax noonu drame mi nekk sous la direction de Abbas Bougourbal li may wax waa ndar yi nekk te nekkoon SNIM nekkoon Noadibou te Noadibou la nekkoon nekk moom sax noonu xamul lu muy wax bi ma ñëwee ci parti bi du Franky Ba moom fi dugal
En 74, Boubacar Sall ñoo dëndon kër ci Thiès. Moi j'ai étudié à Thiès, j'ai pas étudié à Saint-Louis. Dafa djoum. Xeyna benen bayla lay wax way du bayla bi. Man Boubacar Sall moma recruté. Man ak Ndiaye Girane bi nga xamni mom mo don sama promotionnaire. Limay wax ni nako laaj baye Moussé bu nek Thiès dana xam ak sama papa ñun ñoo dugundo bir PDS. Mo jogi fi nak dem jangi. Jaar Burkani am nationalité mais parce que j'ai la double nationalité dem Maroc nek ingénieur de télécom def ingénieur statisticien économiste delu ci ñew liguey Mauritanie sinim en 81 Franky Ba bu waxé ni mom duggal ci parti bi dafa joom man 74 la dugg ci parti bi ak Boubacar Sall bobu mi ngi dëkk HLM Thiali jëgé fa dem dëkk Keur Mam Alaji jëgé fa dem HLM 10e mom ak petit frère bu mbokk nday Tala Diallo ñoo nekkon doon ak Ngirane Ndiaye ci la fa joggé nak après son bac def université la continuer dem jangi Maroc